keneen ku la ne amul ndaw na koy sa yaay moo amul ndaw. léegi bi loolu amee ñu téye Ndaxte ne moom warut a joxe boppam jëkkëram parce que dafay jàng dafay nangam da daan métti ba problème am na ci. Ndaxte bi mu demee ci kër Mario jàng bañ waxoon Mario ci commencement sëy bi daf ko respecté, musique bañ ko waxoon daf ko respecté. Mario jox ko oto la ko jox pour muy jàng. moom Ndaxte ci boppam 5 heures la war a dugg école war a wàcc 21 heures mais bala daan yegg si këram 23 heures mooy jot te day nelaw ba 2 heures. su ngeen seetloo ci interview waxut ma togg añ waxut ma togg reer mu ne ma defar ndékki. bu yeewoon nit ñi dañuy añ moom ndékki lay defar sangu taal otoom dem. Mario mës na mer nangu oto bi papi Mario jëlaat oto bi jox ko Ndaxte na ko demal jàng. ci la Mario nag jël GPS device dugal ko ci oto bi pour di topp fan la Ndaxte di dem ak fu muy jaar ak oto bi. fu oto bi jaar Mario da koy xam ci téléphone am fu mu gaaree da koy xam ñaata temps la fa def da koy xam te Ndaxte xamul ne GPS mu ngi ci oto bi. oto boobu Polo Volkswagen la woon bu weex la ko Mario jëndaloon mu def ci GPS di topp mouvement jabaram. bi mu demee ba xelam ñàkkatee mu laaj ko yow looy def boo paree école mu ne ko damay dem publicité. ñaata leen lay fay mu ne ko 100000 mu ne ko dinaa ko doubler fay la 200000 bul defati publicité jàngal ñibbisi. li may wax nii xam ngeen ne source yu leer la. oto bi Polo la Volkswagen la bu weex la. Mario bi mu dugalee GPS bi xam ne xale bi day ñëw nelaw ba 1 heure 2 heures mu yeewu sangu defar ndékkeem na day jàngi war a wàcc 21 heures 23 heures lay yegsi. Mario topp mouvement yépp ba xam ci lu leer laaj jabar ji nag lu muy doomaraami foofu def na xel. mu laaj ko yow fan ngay dem soo paree école xale bi ne ko damay publicité mu ne ko ñaata leen la fay mu ne ko 100000 mu ne ko bés ni ki tey bàyyi. dama amoon appel xaw ma na te balaa mu koy jëndal oto bi daf ko ne na dem defi permis. bi mu ko joxee permis balaa boobu ñëwagul këram turandooram Ndaxte bàjjanam moom leen jox xaalis ci permis bi xam naa jamono dab maire bi dafa lekk xaalis boobu. première xaalis pour permis Ndaxte maire bi da koo lekk. war na koo lekk nag ndax turandooram la bàjjanam la su ko neexee lekk loolu du suñu yoon nekku ci. doomu bàjjanu meer Ndaxte ki tudd Sukay Ndaxte cité na ko plusieurs fois moom 2019 la am permis. léegi Mario boole ko cousinam bu tudd Tamsir Mbay moo jàngal oto Ndaxte mu lijjantil ko permis. yéen a ngi dégg léegi mu am permis di dawal. Tamsir nee na mu ngi nii Tamsir Mbay moo jàngal kooku oto moom Tamsir. bu subaa nag incha allah 19h heure Sénégal dinaa indi famille Ndaxte ak famille Mario ñu waxtaan ndax sëy bii dina dellu de tasut de. Mario ak Ndaxte ku ciy wax ci lu yem dineen delluwaat de ndax dañoo bëgganti te miinanti. Mario moo boole cousin
bu tudd Tamsir Mbay mu jàngal ndaxte oto. léegi nag bi Mario xamee fu xale bi di dugg ak génn yépp ci GPS bi mu woo ko laaj ko mu ne ko dafay def publicité mu ne ko d'accord bàyyil publicité man dinaa la fay. xale bi bàyyi tuuti waaye mënatut a teel a ñëw biñ ko toppee ba ci biir am na loo xam ne waxal ko jigéen dafa rafetul surtout kuy sëy mais fam doon dem ak lam fa doon def ak ñam doon defal bu doon suma rakk duma ko wax man it duma ko wax ndax loo bëggul ñu nettalil ko bul ko nettalil jàmbur. loo bëggul ñu nettali la ko bul ko nettalil jàmbur te sëy bii jeexagul kon du dëgg yépp war a génn. te bu ma jotee ndaxte dinaa ci waxtaan ak moom walla ay mbokkam ndax xale la jigéen la weesuwul jubbanti weesuwul dimbali. waxuma lii la def waxuma lëlee la def ba tey tudduma ko waaye man Cheikh Ahmed dama ne fi ndaxte doon dem ca ñam doon dem ak lam doon def su doon man suma rakk duma ko wax kon parti boobu dama koy tëb ngir rafetal ak sutura ak bëgg mu am dara ndax ku dul juum amul te xale la. d'accord léegi bi ndaxte mu ngi doon wax ne dafa avorté na ñetti yoon ci li ma jot a for ci weewu bëy muy source yu leer. premier avortement am jouru korité la jouru korité ñetti yoon la avorté. xaritam boobu tudd bébé fa sàcc xaalis te demee ko Nicaragua te dugg Amérique moo leeral ne benn avortement bi c'était programmé mais du lu yàlla dogal ndax xarit ba wax na dëgg walla waxul dëgg moo xam. te am na yu bari yu doon xew ci biir néegu sëy bi man munuma cee jaar ndax ni ma fonkee jigéen ak ni ma soppee jigéen ak ni may taxawoo jigéen duma ko def. moo tax lii du mbiru internet neen dajaloo toog waxtaan ci biir ñu bàyyi ndaxte mi ñuy exploité di teg ci télé yi di ko waxloo moom it mu ba ko moom da koy bàyyi ñu ba ko ñu génn ci loolu bàyyi xale bi mu tas ci jàmm walla mu sëy. dóor bi mu wax am na ndaxte dama bëgg ngeen dellu ginnaaw. ndaxte ak Mario seen relation 7 ans de relation la ñu nekk ñoom ñaar ñu ngi sëy 5 novembre 2022 bi ñu sëyee novembre Mario mi ngi jógee Italie ñëw Dakar 16 décembre la yegg si Dakar bi mu yeggsee ndaxte mu ngi sëy le 23 janvier 2023 2 jours après Korité ci la Mario dellu Italie bi muy dellusiwaat 15 jours avant màggalu Tuuba la ndaxte ngi génn kër gi le 12 septembre 2023 bàjjanam bi ñuy wax tànta xoy moo ko jëlsi léegi nag ndaxte mu ngi doon expliquer
ci interview bi ci boppam dafa bari ay njuumte ndaxte bi muy def interview nuyuwul jëkkëram nuyuwul mbokki jëkkëram nuyuwul waa kër jëkkëram et ça du problème parce que kum neex nuyoo kum neex ñàkk nuyoo ci biir interview bi ndaxte wane na personnalité daf ne moom dafa naqari woon deret temps booy te lu keneen def moom leen koy accuser nga war a laaj sa xel mi lan moo tax lu keneen def ñu accuser ko ba pare ci biir loolu nee na 12 écoles la jànge ci xale 12 écoles ku fa jàngee xam ne dëgër nga bopp doo ñëw école lu bari doo def say leçon parce que bu sa leçon yi baaxee waroo mën a dem ci 12 écoles ndaxte moo wax lii ci interview ba pare ci biir interview bi moom ndaxte wax na ne den koo jiiñ sàcc loolu la wax mu ne den koo jiiñ sàcc waaye waxut lan leen ko jiiñ nan leen ko jiiñee ñaata leen ko jiiñ ba tey waxut loolu daf lay may nag yow mi boroom xel nga gëstu lan la sàcc mën nga sàcc or mën nga sàcc oto mën nga sàcc lu ne xaalis la woon 10 000 euros ñu jël ci 7 000 euros lan moo wane ne ndaxte moo ko sàcc walla sàccut ko lan moo ko wane ndaxte dafa am xarit bu tudd bébé faa bi xaalis bi jugee néeg Mario ndaxte dafa sàcc bi xaalis bi jugee ci néeg Mario xaritu ndaxte bi tudd bébé faa moo sàccaat xaalis bi demee ko Nicaragua kooku ngi Amérique fii tey toog ak man mu ngi Amérique kon ci xaritu ndaxte lañu xamee ne ndaxte moo jël xaalis bi ndax caabi ji ñaar la woon jëkkër ak jabar Mario ndaxte xaalis ba dem ñu ne cën fuqul bënnul yax dem lu ko yóbbu donc ba tey waxuma ndaxte moo jëlam jëlul dama ne bi xaalis bi demee xaritam bu tudd bébé fa moo jëlaat 7 000 euros yi demee ko Nicaragua kooku ngi Amérique yegsi na ci jàmm maanaam dafa jël jëkkëram ñu jël ko te bi mu expliqué daf na rek yàlla baax na ba tey waxut defuma waxut maa def daf na yàlla baax na faaw ngeen di déglu interview pas pour tontu mais pour comprendre nit ki fan lay waxee te bi muy wax ñu may jiñ sàcc daf doon mel ni kuy layam-layami ça veut dire que li muy wax des na ko wóor te nijaayu Mario Mbaye bi tudd Mamadou Diop moo takk Penda Faye papaay ndaxte ak yaayu Penda Faye ñoo bokk benn baay kooku moo am yaakaar ci Penda léegi nag ci ndaxte bi loolu amee moom ndaxte ci interview bi wax na mu ne biñ koy indil guru dafa bañoon sëy bi am li may wax dama bëgg ngeen déglu ko bu baax jànq bu mu mën a doon jànq laa wax buñ lay ñëw takk si dangay tiit ba bëgg sëy bi bu mu am jànq nga nopp sa jëkkër dara xewul ñu lay ñëw takk si yow dangay tiit ba bëgg sëy bi bu mu am loolu benn la parce que sa fit bi mooy dem bu yeboo nobal sa jëkkër ba génn télé sa fit dafay dem muy benn ñaareel ba nit dina am rab ñu dem ba koy takk mu mel ni ku feebar ba su mënoon a fay bu sëy bi am day fay pour bu sëy bi am waaye problème bi mooy ndaxte dañ ko indil ay warugar parce que 7 ans yi mu nekk ak xale bi yëpp Mario bëggoon na sëy yenn saa yi du bëgg sëy ndax Mario tam caaxaankat la fokkat la waxoon naa leen yéen jigéen ñi may topp ma ne leen nit dina doon góor gu baax te du doon jëkkër ju baax nit dina doon jëkkër ju baax
te du doon doom ju baax baay ju baax. Nit dina doon baay ju baax te du doon nit ku baax. Mario mën na nekk nit ku baax waaye du jëkkër ju baax, ndax jëkkër ju baax dafay ñeme responsabilité physiquement, da ngay teew bu la sa jabar soxla. Jëkkër ju baax da ngay ñeme responsabilité financièrement. Jëkkër ju baax da ngay mën a. dama bëgg loolu tam mu leer. ñun Dakar lañu dëkk, ay nandite lañu. Mario day baali ba baal ba jeex au lieu que mu ñibbi ci jabaram lonku gel. bëri na ñu mu doxaan te yaa ngi am xale bu ndaw tooy neex. loolu faw ñu wax ko. bu jugee ci Wally dem ci Momo moom la première incha allah moom xam naa ci la carrière am di jeex moom. jugee ci Momo dem ci Sidi waaye yaa ngi am jabar ju ndaw mu nekk woykat. waa kooku doo ko dimbale sooy dem ci Wally yóbbuwaale ko ñu yëgal sa jabar mu wéy nga bàttale sa jabar sagal ko sigil ko. booy dem ci Momo doo yóbbu sa jabar mën na wéy ni ñoom nga sagal ko sigil ko bàttale ko. nga dem ci Sidi yóbbu ko sa jabar maanaam image yooyu muy dajaloog artistes yi daf koy dimbale. waaye déedéet parce que doomaraam nga jikko imbécile nga bëgg a def dangay katt ndeyam dem defi yëfi imbécile ca xaj bàyyi sa jabar ci kër gi. góor jëkkër ju baax du def loolu. wax ji buñ ko raay buñ ko yërëm. dama bëgg mu leer. wax ji buñ ko raay buñ ko yërëm. baali ba fajar nga doxaani doo jëkkër ju sérieux franchement. te gis nga sagal jigéen ak teral jigéen nekkul ci maa ko jox nangam déedéet. jigéen lu sew moo koy gënal lu rëy. lu sew moo koy gënal lu rëy. te mu toog rek gis la ci borom te amoo dara mu xam ne jëkkëram mu ngi ci borom moo ko gënal million su dee jigéen ju baax la. man bu ma yàlla mayee jabar ma war a baali mënta baali benn duma dem wala duma yàgg. waaye Mario artiste boo tourné gis ko ci kaw chaîne ba te bu wàccee du ñibbi jëkkër ju baax du ko def. yéen ñi takk rajo yi ngir Mario leeral leen point boobu te na ngeen xam ne jëkkër ju baax du ko def. man ku ko def su ma rakk ma tas sëy bi te jigéen ju ma takk man def la ko demal ñibbi xamal ne benn respecté wu ma la wala awma sa temps wala duma góor gu mën a joxe attention. man Cheikh Ahmed laa wax ak yéen nandite yi may déglu loolu laa bëgg ngeen dégg. loolu laa bëgg ngeen dégg. dama bëgg ngeen dégg ko dégg bu leer nañ. léegi Mario ci suma investigation tàntaay ndaxte bi tudd tànta xoy premier problème bi mu ñëwee ba toog ak yaayu Mario Mbaye ba ñu toog waxtaan keroog mère Diop mère Marie Diop mooy yaayu Mario Mbaye keroog bi mu waxtaanee tànta xoy dafa am gàcce ba mënta jóg ci kër gi ne su ma xamoon ne lii la ndaxte nekkee ci kër gi du ma ñëw. lan la ndaxte nekkee dafay tëdd nelaw ma dellu la ginnaaw tuuti pour que nga comprendre. biñ indee warugar bi ndaxte daf ko xeeboon ne moom dafa sacrifier lu bari pour ñëw sëy artiste la dafa siw dañ ko war a takkee lu rëy moromam mi ñu ngi am lu nangam ñu négocier gars yi jàpp ne sëy bi du am. nijaayu Mario Mbaye bi nga xam ne moo takk cousinu moo takk sœuru ndaxte moo négocier sëy bi ba sëy bi am ñu tegal ko condition day jàngi Mario ne waaw day woy Mario ne waaw mu nangu
ñu maye sëy bi. bàjjanu ndaxte moom ndaxte la tudd moom it moom leen tuddee ndaxte mu yëkkati 200 000 jox ko xale bi na ko sànceel waru garba la ca des mu ngi ci biir famille bi. et ça c'est normal du ñu tappalekat waru gar buñ ko joxee dañuy séddale famille yaay séddale famille papa séddale ñëpp ku nekk am ñu jox xale bi 200 000 pour mu solo. Mario wiiri waat ci ginnaaw jëlaat jabaram jëndal ko yére yu bari yu baax. bugguñ ko woon a defal xewal ndax yaayam ak papaam a ngi Tuuba bàjjanam moo ko yar. ñu jëlee ko foofu yóbbu ko Kër Massar ma wax leen ma laaj leen dara Sénégal kan ngeen mus a gis ñu lay takk nga bàyyi sa kër waay juri dem sa kër jëkkër ñu la fay defarale réception xanaa cër kee la ñu defee kër jëkkër waaye kër Mario leen ko defee Kër Massar ngir bëgg a sagal jabaram mu ànd ñu jënd yére yu baax ñu defar kër Mario fa la xew bi amee xew bi moom nekkul kër xale bu jigéen bi nekkul kër xale bu jigéen loolu yëpp yéen mën ngeen koo seede. léegi nag bi xale bu jigéen bi defee kër Mario ñu xewal ko defaral ko everything mu ñëw sëy si bi mu ñëwee sëy si balaa loolu problème yu bari am na ñu ne foog ñu muur ko Mario pour mu laaloon jabaram den daan sàccoo ñoom ñaar waaye nag wax dëgg yàlla ci suma investigation ndaxte musul fo maa ngi dégg yàqkati der yi fenkat yi ñuy wax lu leen leerul ne daf doon fo musuta fo te preuve yi ñu nga fa te famille yi xam nañ ko. jëkkëram Mario moo ko fekk ndaw moo ñàkk ci moom kon bu kenn waxati ne dafa fo jëkkëram fekkul ko ndaw du dëgg te bu doon dëgg yi du yooni kenn bu doon dëgg yooni kenn nekku ci bu du doon dëgg kon waaye lay dëgg tey dëgg mooy jëkkëru ndaxte moo jiitu ci ndaxte loolu dama bëgg mu leer gis ngeen bu problème am ba ngeen ridicule jigéen topp naan dafa fo dafa nanga parce que musicien la musicien yaa ngi fi di téye seen sëri fecckat yaa ngi fi di téye seen sëri ndaxte Mario Mbaye moo njëkk ci moom comme góor nekk business woman di tukki taxut nga fooye sa bopp nekk musicien di wëyi taxut nga fooye sa bopp nekk fecckat taxul nga foyee sa bopp même di voler taxul nga foyee sa bopp loolu ak foyee sa bopp c'est autre chose. kon bu problème am rek ngeen génnee mérite bi ndaxte am ci tiye boppam ba am jëkkër ak lu mën a xew loolu mérite la faaw ñu tuddal ko ndax yeneen xale yi jàng ci ne mën nga am beneen jikko te fekk doo foyee sa bopp doo asaaloo sa bopp mais li mérite la. mérite la te ci suma investigation laa ko xamee keroog ba mu amee ndaw mbokk yim concerné xam ne ndaxte mii ndaw leen ko jëlee te du ndawu pilule du ndawu programme du ndawu tepp fatt du ndaw original ndax famille Mario ay géwél lañu duñu ngaaka dem neen laabaan bu ne bu ñu seedee ne am na ndaw rek am na ndaw